Ndeysaan l'apparition de Fallou Mbine Diab Thiadiaye aca ndeysaan Mbine Diab Thiadiaye Sibo Dione ndeysaan Fallou hangok le phénomène de Thiadiaye aca ndeysaan Fallou Mbine Diab Sibo Dione aca ndeysaan Fallou hangok koni Mbine Diab ndeysaan aca Mbine Diab Fallou ko Dione nekk na Bassoul ndeysaan 19 juin 2025 ndeysaan l'apparition de Fallou Mbine Diab ici à Bassoul ca Mbine Diab ñu ndeysaan Mbine Diab Thiadiaye hangok